salaamaaleykum mbokki internet Oxy7 ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar bu baax di jiital nuyoo bi ci xalifa général kulu murit di sëñ Muntaxa Mbàkke Bàlla di ñaan suñu borom mu yàgg ak te ànd ak wér di siyaar xalifa général kulu Baay Fall Cheikh Modou Mbenda Fall di ñaan suñu borom mu yàgg ko te ànd ak wér di siyaar suñu buntu ci yoonu Serigne Touba di sëñ Mamadou Mbàkke ibnu Serigne Falilou Mourtada di ñaan suñu borom mu yàgg ko te ànd ak wér di ziar mbokki Sénégal rawatina diaspora bi rawatina képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Oxy7 TV waaw gannaaw gu ñu sant yàlla nag di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy ñëw si seen émission maanaam toolu sëñ bi moom duñu si taay di si ànd ak mbokki taalibe yi ndax nañ ko waxee woon au début rek fas yéene si liggéeyal ku tedd ki di suñu yaakaar tekki ak ëllëg di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di si ànd ak tamit ay mbokki taalibe yu si mel ni comme suñu jëwriñ Serigne Fall plombier wax dëgg yàlla saa yu émission bi tàmbalee mu ngi ñuy bàyyi xel mu ngi si commentaire yi di ko jox wàccuwaay bu baax Fall plombier nekk ca Guédiawaye marché bees di numéro di 77 890 86 36 890 86 36 Fall plombier kon ñu ngi lay ñaanal di la bàyyi xel bu baax a baax ñu ngay safoo Oxy7 yàlla mbir mi saawan baawan ba ngay dégg fu ne di siyaar tamit sama doom tamit Ulay Amar di borom salon Darmanko bu nekk si Bargny en face stade bi waaw ñu ngi koy jox wàccu waayam bu baax tamit saa su ne tamit mu ngi may woone maa ngi bàyyi émission bi xel kon di morom di 77 874 67 27 kon ñu ngi woo maanaam partenaires yi rawatina sponsors yi ñu gën a ñëw ànd ak ñun si liggéey bi te xam ne liggéey bi lañ ko waxee woon si tàmbaliment bi rek ku si nekk rek ku si jàpp rek jàppal ne yaa ngi bàyyal sëñ bi toolam ndax toolu sëñ bi lañ woote kon lépp loo xam ne nii maanaam ab digle sëñ bi la ak liggéey sëñ bi rek ñu ngi si woo képp koo xam ne mbokk taalibe nga waaw tey nag ñu amoon mbégte amoon yéene tamit dalal suñu benn mbokk taalibe ku ñuy wax suñu Cheikh Diop di wax dëgg yàlla di jànkatu xasida bu mag dëkk fële sa Touba waaye nag dafa xawoon am gàllankoor moo waroon tey émission bi demee nii waaye tey fii moom naroon na yéeme lool waaw ndax xasida Sëñ Tuubaa moom day suukar guñ meew boole si lem ak yooyu noonu waaw dafa neex ba dàq neex daal waaw kon sëñ Cheikh ñu ngi lay ñaanal tamit si yitte yooyu nga nekk tamit yàlla ko suñu borom saafara ba bii di ñëw ñu waajal ko mën see bégal suñu mbokki internet yi rawatina suñu mbokki taalibe yi kon biñ si taay di continuer si émission bi ñi nga xam ne yéen yéene ko moom muy toolu sëriñ bi waaw toolu sëriñ bi nag comme nañ ko waxee woon ci début rek dañ see fas yéene ànd ak képp koo xam ne nii rek pare nga pour liggéeyal ku teddi di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ndax Serigne Touba toolam dafa yaatu na yaatuwaay boo xam ne fu waay nekk rek war nga ko si mën a liggéeyal ñun nag dañ si taamu maanaam di dajaloo di yëkkati ay xasidaam di jël suñu addiyee di ko joxe waaye Bamba ji mën nga ko liggéeyal nu ne maanaam si sa biir kër sax ba si sa bërëb ba ngay xam ne fa ngay daanee sa doole sax war nga ko fa mën a kennale te Sëñ Tuubaa dafa yaatu te ay mbiram dafa yaatu kon képp koo xam ne nii rek yaa ngi si loo nekk rek jàppal ne lii ma nekk nii ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul daf see am cër ndax maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu ko tàyyi di wax moom léppam ku tedd ki la woon di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom rek doy na référence si yoon bi boo waral ñu dàkkantele ko awukaay bi di lampu Baabul Muridiina waaw Baabul ñi nga xam ne ñooy yëngu si wàllu grammaire en arabe Baabul su ma juum mooy buntu su ma juumee mbokk internet yi ngeen corrigé ma waaw kon bu ko defee rek ñu gën see góorgóorlu bu baax a baax gën a sax si liggéeyal ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ndax tool bi tamit yaatu na lool waaw liggéey Sëñ Tuubaa nag dafa ànd ak dëggu ànd ak ngëm ndax nit ki balaa nga kaa jëfal balaa nga ànd ak moom foog nga gëm ko wóolu ko yaakaar ko comme ni ko suñu mam ju baax ja daan ko waxee Cheikh Abdoulaye Mbacke di ñaan suñu borom yàlla yokk ay leeram moom da daan wax naan Sëñ Tuubaa dañ koy gëm
dañ koy yaakaar dañ koy wóolu waaw waaye wëlbatikuwaat na waxaat fi ne Serigne Touba bu ma nit indiloon maanaam ab kaasu lem wala kaasu ndox wala kaasu café ne ma lii café la ba mu wóor ko ne café la lu ko ku tedd ki wax di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moom lay gën a gëm ndax ab murit bu ne da nga war a am tolluwaay ci sa ngëm-ngëm ak sa digganteeg sëñ bi waaye ab murit bu mel ni ab Ousseynou bu mel ni man rek bu sëñ bi wootee nga ne sëñ bi de woote na waaye mais fi mu ko wootee de nangam ndax yoonu murit amul mais amul est-ce que amul c'est-à-dire ab murit maanaam digal jëfe maanaam comme bu ne maanaam comme tey rek sëñ Muntaxa tey bu ne woon tey murit bu ne na ma fekk Touba kon képp koo xam ne ab taalibe nga da nga yaakaar ne da nga yaakaar ku tedd ki di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul waroo des ginnaaw waroo toog ne mais sëñ bi de fi ma fekk nangam yéene sax day fay jëf te jëf ak yéene fa la nit ñi rawantee muy kon si góor yàlla bi muy si soxna dinaa leen di jox misaal si mel noonu sax ba si daayira yi da si am léeg-léeg ngeen gis benn jëwriñ mel ni suñ jëwriñ suñ baara dëgg yàlla di ko jàmbaar suñ baara Njaay di ko nuyu bu baax di ko jox wàccu waayam jëwriñ nuuru daayira yi léeg-léeg mu jël kàddu soññee gu tal ba ku su mel Ousseynou day naan jëwriñ de ni nga soññee tey moom mais boo defoon ni nangam ndax yoonu sëñ bi moo amul loolu ndax yoonu sëñ bi dara lu yomb amu si ndax ki nga xam ne moom lañ yaakaar tey ëllëg di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul li mu am noflaay may ko maanaam bànneex may ko maanaam dafa dogu jaayanteeg ku tedd ki jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba li mu am kenn amu ko kon la mu jëf ba ku tedd ki ba suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jagleel ko li mu ko jagleel te moom ñun murid dañuy faral di naan ñun dañuy liggéeyal Serigne Touba dëgg yàlla terme bu am solo la waaye dañoo baax rek di ko wax waaye liggéeyal suñuy bopp la ndax mën naa ne Serigne Touba ki nga xam ne dafa liggéeyal Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam ba suñu borom ne ko wax ma loo bëgg ma defal la ko mënu ko lépp kon kooku soxlaatul maanaam coonoy doomu aadama wala ngërëmal doomu aadama kon nañ xam ne carrément lépp lu ñu cee si yoon ku tedd ki rek wala lépp lu ñu si jëf wala lépp lu ñu ko bayal si toolam ku si nekk rek na nga jàpp ne lii sa bopp la sa bopp nga ko defal kon ñu ngi siy soññi sama jëmm ji di si soññi mbokki taalibe yi ak képp koo xam ne rek yaa ngi saxoo ne da ngay liggéeyal ku tedd gi di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul kon ñu gën a bàyyi xel kàddu yooyu noonu ak kàddu digle yi nga xam ne wala kàddu ndigal yi nga xam ne saa yu jógee ci kilifa yi rek duñ si teg dara dañ siy daal di nekk comme lu mel liggéey Xelcom bi ñu ngi nuyu suñu jàmbaar yi nga xam ne wax dëgg yàlla saa yu suñu Moustapha Saliou di ñaan suñu borom tamit yàggal ko fi lool saa yu joxee ndigal li rek mbokki taalibe yi kenn du des fu waay ne da ngay bàbbeeku dem am murit noonu da ngay doxee ndigal jëfee ndax ndigal moom daanaka da nga koy méngale comme caabi rek bu neewee du ubbi waaw bu tëjee bu ëppee du ubbi kon képp koo xam ne nii rek yaa ngi ci yoon bi rek na ngay saxoo loolu rawatina na sax si jaamu yàlla sax si nangoo joxe addiya sax si nangoo tamit sonn ngir ku tedd ki waaw ndax ku tedd ki moom léppam dafa noppi ba noppi te léppam mi ngi ci biir kon nañ koy yaakaar gëm ko wóolu ko te doyloo ko waaw di siyaar tamit suñu wayjur tamit ñi nga xam ne saa su ne ko jëfee ñoom ñoo ngi ci tool bi di si bay bu rafet ba amaana suñu jëmm yi bu ñu demee ba di si nabi rek mën naa ne ñoom la seen jëmm ku si mel suñu bàyyi dan puy di suñu wayjur rawatina suñu bàyyi Modou Fall wax dëgg yàlla ñu ay magub taalibe ndax tey jamono yi ñu toll nii may wax ak yow ku leen demoon fekk leen fañ toog ku si nekk yaa ngi waajal dem daayira ndax ñoom seen yitte yëpp ku tedd ki lañ ko jaglal te duñ si tay te pourtant ay magum jëmm lañ te dañuy liggéey xidma buñ ñëwee ne si
kon ab yoonu sëñ bi moom noflaay moom amu si. waaw kon nañ si nekk rek gën a góorgóorlu rek gën a jaayante te xam ne liggéeyal ku tedd gi moo gën si ñun tey moo gën si ñun ëllëg te rawatina tamit sax si keno yi nga xam ne tamit ku tedd ki tamit bind na ko fi bàyyi ba pare digle ko fi tamit ku si nekk rek war see mën a jariñu muy si wàllu xasida yi ak si wàllu sellal gi ak si wàllu comportement yi ndax moom da daan faral di wax naan sama xasida yi lépp a ngi si ndax li nga xam ne si alxuraanul karim la ko tëggee kon lépp a ngi si rawatina xasidaam yi nga xam ne ku ko fonkoon la lool ndax da daan sàkku ñu koy jàng di ko sellal te di ko teg si yoon waaw te wax na si yu bari nag wax na si yu bari kon képp koo xam ne nii rek yaa ngi si yoon bi rek da ngay sax si topp yoonu ku tedd ki topp ku digle ku tedd ki si xasidaam yi si jumaa ji si liggéeyam ji ba si sa digganteeg taalibe yi ndax surtout loolu tamit lu am solo la waaw ab murit moom baaxawul mbokki taalibeem am jafe-jafe mu koy seetaan ndax sëñ Cheikh Gaynde Fatma bi muy sos daayira maanaam ab ndimbalante la woon moo waraloon maanaam mu sàkk ko waaw bañ taxawal loolu noonu kon buñ doon xool jamonoy tey rek daanaka buñ ko doon moderniser dañ koy wax mouvement association waaw loolu lañ koy méngale kon ñu xam ne carrément ñi nga xam ne ñoo ngi ci liggéey Sëñ Tuubaa di si rawatina si daayira yi ni ñuy jàppalante di dimbalante ndax di nga gis benn bokk taalibe ñëw toog daayira lam yóbbu këram sax du ko am lam yóbbu këram sax du ko am te amaana dina takk ngorom yëkkati addiyam joxe ko kon nañuy ànd si loolu si maanaam social gi rawatina si dimbalante gi ndax bu ñu demee ba nga xam ne maanaam social ak jàppalante doxul si suñu diggante rek kon bu yeboo suñuy ànd di jàng xasida yi wala di joxe suñu addiya kon nañ ko xoolaat ndax la preuve rek sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke Balla di ñaan suñu borom yokki leeram te taas ñu si barkeem moom da daan faral di wax naan bépp daayira buy ñëw si man di ma siyaar di ma indil alal ak nu mu toll nañ xool ko si gën a yelloo ñu jox ko ki nga xam ne tamit sëñ Saaliw Mbàkke Balla yàlla na yàlla yokk leeram moom da daan jëfee noonu da nga daan ñëw di ko siyaar yëkkati addiya gu takku am ku ko gën a yelloo ñëw du sax xool ñaata la day yëkkati enveloppe bi ne la am te yàlla rek tax ndax jamono foofu la toll ndax bu ñu dee dimbalante rek crise gi ñuy coow ak dépense bi ak kër yi situation yi bu dee dimbalante rek lu bari dina xaw a wàññeeku ndax du mën a dina xaw a équilibré tuuti waaye bu fekkee tey ñi nga xam ne ñooy am rek borom doole yi ñooy dimbalante kon su boobaa moom ñun dañuy gën a tumuranke kon ñu ngi ñaan képp koo xam ne nii rek suñu borom mënal na la dara nga jege sa mbokku taalibe nga dee ko teg loxo di ko puus di ko dimbali waaw boo ko mënee dugal fenn sax foo xam ne dina fa gën mën a tawféexal jabootam sax na nga ko def te xam ne lépp rek da nga siy tase ngërëmal ku tedd ki ndax Serigne Touba maanaam moom boo koy xool maanaam doxinam da ngay naan sax kii économiste la waaw moom dafa organiser léppam ba soo xoolee maanaam xasidaam yi boo ko doon traduire en français wala en anglais maanaam da ngay naan kii économiste la si wàllu liggéey rek si wàllu liggéey jaamu yàlla te àdduna jamono bi ñu toll nii looloo fi des ku liggéeyal jaamuwoo yàlla da ngay sonn da ngay tumuraanke doo fi am dara kon nañ topp li nga xam ne ni mooy ndigalu ku tedd ki dimbalante te yàlla rek tax te bañ ko booleeg dara waaw kon bu ko defee rek kàddu yooyu noonu ay kàddu dénkaane la yoo xam ne ni ñu koy dénk ñi nga xam ne ñooy yëngu si wàllu daayira yi rawatina si lépp loo xam ne nii rek mu ngi yëngu li jëm si toolu sëñ bi ndax noonu rek la ñuy àndee ndax ku xool suñu mbokk Baay Faal yi wax dëgg yàlla ñoom ay jàmbaar lañ si bu baax a baax waaw ñoom moom wax dëgg yàlla lépp lu ñu yor rek ku ñëw soxla ko dañ la koy jox loolu dañ siy gis ñu siy taxaw gis nañ si seen i taxawaay suñu mbokk Baay Faal yi ñu ay jàmbaar si yoonu sëñ bi
waaw kon bu ko defee rek ñu gën see sax bu baax a baax rawatina tamit suñu mbokk Hizbut Tarqiyyah ñoom it wax dëgg yàlla macha allah seen taxawaay tamit si wàllu social si wàllu jàppandante ndax noonu rek la ñuy àndee waaw ab murit warut sonn ab murit warut tumuranke ab murit dafa war di am xaalis ab murit dafa war di am jàmm ab murit dafa war di am wér dafa war di am tawféex kon képp koo xam ne nii rek ab yaa ngi ci yoon bi rek bu ko maam Cheikh Ibrahima Fall daan waxee rek góor jàpp si góor bu ko defee rek comme ni ko sëñ Muntaxa waxee rek lépp daal di neex gën di daal di tawféexi kon bu ko defee rek dañuy xaw a ñëw wàcce kàddu gi rek ndax li ñu cërale woon daanaka si ay simili daanaka mat na sëkk xanaa lu mënul ñàkk rek foog mu am waaye tey amoon nañ yéene émission bi gën a tawféexi nii wax dëgg yàlla waaye incha allah bii di ñëw ak suñu invité fii Oxy 7 dina xumbuta dagan kon képp koo xam ne nii rek yaa ngi si mbokki internet yi na nga waaj dimanche bii di ñëw incha allah na nga teel a saaxlu sa café jël sa biscuit ak sa gerte teg te xam ne fii incha allah bu si yàlla àndee du yomb waaw ñu ngi siy ànd ak benn daanaan bu mag a mag a mag a mag a mag doon jàmbaar lool si xasida Sëñ Tuubaa di Sëñ Cheikh Diop di ko nuyu de passage waaw di ñaanal tamit suñu gaynde yi équipe bu dëkk bi équipe bu réew mi ndax tamit lu arab di naan xubbul watan minal iman ndax tey réew soxla kon dañuy ñaanal suñu réew mi yàlla defal leen ndam waaw du ma ne suñu football bi mais damay ñaanal réew mi équipe nationale bu Sénégal yàlla defal leen ndam ndax ndam lu ne xaj na si kon bu ko defee rek ñuy wàcce foofu kàddu bi di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah di wax jërëjëfe Serigne Touba kon ba dimanche bii di ñëw incha allah